information bu urgente xibaar bu wér te wóor tukkee ci kenn ka nga xam ne dafa jege lool Mahmoud Saleh balaa boobu ma leen di ñaan ngeen partager vidéo bi le maximum te it yéen ñi nga xam ne abonné gu leen woon ci sama compte bu bees bi dem leen ngeen abonné compte bu mu ngi nii ma affiché parce que compte bii may waxe ak yéen mën na tëj à tout moment. gannaaw réunion bi nga xam ne autorité judiciaire yi amoon nañ ko ak Mahmoud Saleh ci benn hôtel garantie yi nga xam ne moom lañ doon laaj ngir condamner Ousmane Sonko état Sénégal jox na leen ko ba tax na nee nañu amuñu lenn lu leen mën a teree condamner Ousmane Sonko le 1er juin. ca booba xamal na ma ne ma ñu ngi wóyal di continuer di accélérer demande de passeport diplomatique yi fële ca ministère des affaires étrangères ba tax na am na ñenn ci ñoom danañ tàmbalee génn réew mi tey ci guddi ñeneen ñi suba ci dimanche bi incha allahu rabbi dinañ tàmbalee génn réew mi ngir rawale lañu seen ay njaboot ndax jàpp nañ ne réew mi ala kulli xaalin day tàkk. ca booba Macky Sall convoqué beneen réunion mu woo ci kii ñi doon Sidiki Kaba général Mbaye Ciss Antoine Félix Diome général Moussa Fall Seydou Bokar Yàgg ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñoom la convoqué ngir jéem a pousse élection yi fii ak 2026 ndax jàpp na ne réew mi du am stabilité 2024 ngir ay élection mëntee xaj. looloo waral ca dialogue boobu nga xam ne woote na ko dafa bokk ci point ya nga xam ne dina négocier nan lay pousser élection yi jëmale ko 2026. askanu Sénégal yéen laay waxal dafa jot ñu jël suñu ay responsabilité ndax Macky Sall ak ñii mu àndal bis bu ñu leen seetaanee ba ñu réussir lii ñu bëgg ci Ousmane Sonko li des ci suñu giiru dund ay jaam lañ koy doon ci biir réew mi. tàmbalee nañoo jël seen ay njaboot di rawale këpp nañu keesu réew mi dëkkee di sàcc alalu réew mi ku wax ñu jàpp tëj ba noppi teg ci jàpp doomu Sénégal yi di rey. Sénégal dafa jot ñu jël suñu ay responsabilité réew mii di Sénégal nday Macky Sall moomu ko bàyyam moomu ko juddu ko te donn waalew ko bu dul woon démocratie tey jii nii amaana du fi nekk président de la république ndax du ci kenn ci maamam yi ku mës a liggéey brique ci biir réew mi. jeunesse su Sénégal yéen laay waxal suñu avenir mu ngi en jeu rendez-vous bi Dakar la.